salaamaaleykum mbokk Jant Bi TV léegi dañ leen a bëgg a dugal ci marché bi marché gaar bu mag bi boo defee ngeen mën koo xam liggéey bi ak toj bi fan la toll waaw. raay baa ngi noonu waaw. waaw yéen a ngi koy gis noonu waaw dañoo bëgg a ñëw xool actuellement lan moo xew fii ci marché bi waaw ndax dafa am ñu wax naa ndax dañuy toj marché bi wala marché bi bokku ci léegi dañoo bëgg ñëw wan leen ko kaaxamaa ngeen gis ko kon ngeen topp ñu waaw kon ngeen topp ñu dafa mel ne maal bi biir marché bi mujj ñu koo yàq waaw biir marché bi en tout cas li ko wër ci cantine yi moom yëpp lañ dindi cantine yi ko wër
daanaka rek mën nañoo wax ne quelque mbaar rek la ñu bàyyi moo des quelque mbaar rek lañ daanaka moo des ci marché bi gis ngeen ko noonu mbaar yi bëreetul waaw gis nga ko daanaka quelque mbaar moo des ci marché bi waaw gis nga ñu ngi noonu kon daal daanaka marché bi moom lu ci bari jóg na moom lu ci baree bare jóg na ci marché bi waaw daanaka booy xool marché bi daal tuutee ci des moom marché bi moom tuuti moo ci des waaw gis nga ko nii daanaka mbaar yi lañ fi bàyyi te commencé woon nañ ko sax waaw dañoo wax ne sëñ bi moo wax ne kon mbaar yi ñu bàyyi ko fi waaw yu mel nii daal dañoo wax ne sëñ bi information yi ma jot nag dañoo wax ne sëñ bi moo wax ne ñu bàyyi fi mbaar yi waaw mais commencé woon nañ koo laal sax nag gis ngeen ko mi ngi nii waaw mi ngi nii gis nga ko waaw mi ngi nii gis nga miir baa ngi nii waaw kon daal mën na ne daanaka benn cantine benn foo xamante ni nit dafay làqatoo moom desatul fii ci gaar bu mag waaw daanaka desatu fii waaw yëpp boo xool gis nga ko mi ngi nii waaw salaari maam si arafaal yee ko dindi de mi ngi nii lépp yoo ko dindi ba mu set rek daa war a leer waaw lépp daal nañ ko sëñ Xaadim gis nga ko daanaka boo xool marché bi moom boo xool daanaka lépp maanaam daan na quelque mbaar moo fi des mais lu fi nekkoon lu ñu tabax daanaka gisatoo dara lu ñu tabax gis des lépp daaneel nañ ko instant bi xanaa li ci des mooy mokk pour war mbir mi mokk ñu mën koo tibb yóbbu ko ak li nga xam ne ay fondation la ñu mën a dindi fondation yi loolu rek moo fi des mais benn tabax daanaka desatu fi benn tabax moo fi des mu ñuy wax benn tabax ba la ñuy séen ca kaw ma nga ne la ñuy séen taax mu mag male moo fi des te day wàcc waaw taax mu mag moomu moo fi des te day wàcc xam naa nag dañuy xaar ndax dafa am ay bagages yoo xamante ni dafa nekk ci biir bâtiment bi dafa rëy dañu bëgg ba duñu yàq benn matériel moo tax ba léegi wàcceeguñ ko mais ñu ngi xaar pour mu wàcc waaw kon suñu Xaadim loolu moo fi information dama ñëw rek mooy suuf bi nga xam ne fi la ñuy wàccee soble bi ak ñoom waaw fii la ñuy wàccee soble bi ak carotte yi gis nga ñoom carotte gis nga carotte waaw maanaam lujum yi daal lujum yi waaw fi la doon wàcce waaw gis nga ko di jóge école fan di ko waaw kon fii mooy marché gaar bu mag mooy marché bi nga xam ne fii la soxna yi daan gont si di jënd ndugg moo xam day yomb di jóge jaw bee di ñëw fii kon fii la mu ngi noonu booy xool daal lii moo fi des li ngeen gis ni daal lii nii moo fi des waaw moom lañ fi bàyyee gun wax nañ ne ndigal lañ jot pour ñu bàyyi fi lii dañu xamul nag dañuy continuer après beneen yoon mais daal loolu la ñu wax waaw mu ngi noonu waaw dañ ko bàyyi loo xel bu baax waaw ndigal li moom vraiment jëfees na ko gën gaa rafet di jëfin waaw ci li ñu neem ko kenn gaañuwu fii kenn xuloowu fii kenn mu fi benn problème ñëw nañ def ni nga xam ne noonu lañ ko sëñ bi sante waaw ñu defee ko noonu rek macha allah noonu lañ ko defee ñu ngi taxaw ñenn ci jaaykaay yi gis nga leen ñu ngi taxaw waaw ñu ngi taxaw nangu nañ nag bu baax itam vraiment li nga xam ne mooy ndigal li jib macha allah yàlla ñaanal Cheikh Mamadou Moustapha mu yàgg fi loolu te wér mboolem njaboot sëñ Tuubaa gi yëpp xalifa général de Baye Fall sëñ Modou Mbenda moom itam nu ngi koy ñaanal ndax liggéey bu rëy lañ ko jox taxawaay bi mu ci am ak taxawaay bi ci xam ne mbokki Baye Fall yi am nañ ko ci muy taxawaay bu rafet macha allah fa tabarakallah kon mi ngi noonu kon booy xool marché bi gis nga laal nañ lii lépp gis nga lii lépp dañ koo laal gis nga ko
daane boobu ne ko wari ba toj nañ ko ah dañ koy mokkal daal mokkal waaw gis nga kilifa yaa ngi noonu macha allah di saytu liggéey bi macha allah waaw ñu ngi di saytu liggéey bi macha allah muy liggéey bu am solo monsieur Modou Moustapha muy noonu mooy caarum si Modou Moustapha Fall macha allah jël ma ko Njaay doxal ma ko foofu jërëjëf Sawa nekk na wala ndekkee kay damay wàcc boy may sama affaire jeex na ku gagné Sénégal ah jaam ni waay
Mané Mané ngi ñëw